asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar ñu ngi ñëw tey seen ñaareelu numéro si secret yi nga xam ne day dox si wàllu diggante yi li rataxal diggante yi lu koy neexal démb joxoon naa leen benn tey mooy deuxième bi lépp rek pour dimbale leen seen côté ñaxtu bi ngeen di ñaxtu suñ mbokk góor yi suñ mbokk jigéen yi ku si nekk mi ngi ñaxtu li muy dund si néegu sëyam wala li muy dund si digganteem ak ki muy bëgganteel moo tax tey incha allah secret boobu lañ leen fas yéene indil faram fàcceel leen ko si lu yomb incha allah su ko defee. waaw si lu gaaw rek danaa ñëw fas yéene leen expliquer secret bi nuñ koy defee muy lu yomb rek jafewul lépp rek daal ngeen teg ko si njub teg ko si lu neex yàlla waaw képp ku fi def dara daal na nga ko teg si njub teg ko si lu neex yàlla yal na yàlla mottali ko yàlla dogal ko incha allah. waaw kon mbir mi lu yomb la rek mooy ni ngeen ko gisee ni ngeen koy bindee kamatara boo xoolee mi ngi nekk wala wa alqaytu alayka mahabbatan minni wala qad hammat bihi wa hamma biha fa jamaanaahum jamaan léegi bu si nekk da nga koy bind juróom-ñeenti yoon muy 9 fois waaye bu si nekk rek da ngay yaatal mimi boo xoolee mimi wa alqaytu alayka mahabbatan minni dañ ko yaatal wala qad hammat bihi wa hamma biha fa jamaanaahum jamaan bu ko defee seen mimi nga yaatal dugal sa tur si kaw ak tur ki nga bëgg si suuf wax naa ne bu si ne da nga koy bind 9 fois répété ko comme ni ma ko defee. toujours da ngay ubbi mimi comme ni ma ko defee nii waaye 9 fois nga koy bamtu dugal sa tur si kaw ak sa turu yaay si suuf dugal keneen ki turam ak turu yaayam mu may ne si suuf yow mu bëgg yaay ne si kaw ki nga bëgg mooy ne si suuf soo paree da nga koy def saafara nga sangoo ko si diiru juróom-ñeenti fan nga koy sangoo ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax diiru juróom-ñeenti fan nga koy sangoo soo mënee am parfum bu amul alcool maanaam mooy parfum yooyu nga xamante ne du am alcool boo si mënee am ñett nga def ko si boo mun am parfum yi itam nga bàyyi ko noonu da nga di ko sangoo juróom-ñeenti fan kese su ko defee incha allah si loolu bu demee ba jeex rek da nga commencé di gis ay soppeeku soo mënee di wirde itam 9 fois wala xeetu alayka mahabbatan minni ak wala qad hammat bihi wa hamma biha ak fa jamaanaahum jamaan bu si nekk 9 fois ak ay wirde sax julli itam dina baax kon tey li leen fas yéene woon indil leen ko xam naa dañuy jëm a jëm fii rek. di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.